واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم واجعله مسكن خروج من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخدمه صبر وتمكين. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki julli mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeelaat bu baax a baax di leen jaajëfal di leen sant baax nag ci émission bi ñu baax ànd ak yéen di ad-diinu an-nasiha ñu baax ko ànd yéen fii ci seen Wilaya TV di ko ànd yéen ci guddi ajuma gu nekk di ndokkeel mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan di leen jaajëfal baax a baax di ñaan Cheikh Modou Mountakha mu gën fekk ci gën a wér waaye di ko ñaan njaboot Cheikh Khadim gépp ak jullit yëpp. mbokk yi ni ñu ko baaxoo defee guddi gaaj ma ko jot kon ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission boobu ñu baaxoo ànd ak yéen di ndokkeel ñëpp nag ci weeru tedd wi ñu génn di rajabul fard di ci ndokkeel ñëpp di leen jaajëfal baax a baax di ñaan mboolem yëngatu yu ñu ci def yëpp yal na yàlla nangu ko Cheikh Mamadou Fadel bi ñu doon fàttaliku yàlla dolli ay leeram ak ay njégalam waaye guddi gu mag gi ñu doon màggalit di laylatul isra wal mi'raj mboolem yëngatu yëpp yàlla nangul ñu ko bokket ko ne noonu la ñu ñëwaatee tey incha allah fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan bi tey ba tey ñu bëgg koo def rek ci ñaari tomb benn bit xëy na fàttali lay doon rek ci tolluwaayu jamono waaye ñaari bit ñu duggaat ci weeru tedd di weeru saabaan moom it ni ñu ko waxee ci weeru rajab bii ñu génn rek mooy mbokk yi noonu la amee moom it ci weer wi ñu nekk di weeru saabaan waaye bala ñu egsi ci jëmmi fadaayilu saabaan mbokk yi ñëpp seetlu dañoo na ci jamono joo xam ne bii jamono jo doy waar lool la ci ay xew-xew waaye ak ay yëngatu waaye loolu nag mel na ni lislaam fàttali woon nañu ko bu yàgg-yàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it jàngaloon nañu ko ndax dafa bokkoon ci biñ ko yónnee rek daa waxoon ne moom ak yónneem tegtal la ci luy wane ni ñi ngi ci xiyaamu saa as-suxra maa ñi ngi ci fàttaliku ci nii ñi ngi ci jeexitu jamono maa di wax daal li tee jamono jeex lu néew a néew la ndax daa waxoon ni mapaas yi wa xiyaamu saa hakaza yëkkatoon baaraam ba daal yónni gi ñu ko yónni ak li tee bis biñ ci taxaw ni ñaari baaraam yi sutantee nee na noonu sutantee waaye yoon bi sallallahu alayhi wasallam weesu woon na loola dafa joxe woon ay mandarga yu waxoon ni saa fu nee ba jamono ba gis ko boobaa na ngeen xam ni li tey ñoo ci bis penc yi bëreetut mbokk nag mandarga yu bëree bëri la waaye day mel ni loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon buñ ko day xool dafa mel ni bu doon fukki mandarga la juróom-ñeenti yëpp gis nañ ko ndax dañ naan alaamatul xiyaamu as-suxra ak alaamatu alxiyaamu as-suxra maanaam kubra yi nag moom weesu nañ ko mu yónni gi ñu ko yónneeg yëkkati maam rayaan gi ñu ko rañaan ak yu mel noonu yooyu moom ñëpp xam ne yooyu weesu la waaye yu ndaw yi nga xam ne nag waxoon na ni moom yooyu saa bu ñu ko gisee nañ bàyyi xel mi bëgg a ñëw yooyee dañoo toog ci ko gis yoon bi saa dafa waxoon ni saa fu ñu demee ba ray di bari lool doo xëy mukk ba ngoon jot déggoo ñu ni rey nañ nangami nit yoon bi ne loolu mandarga la muy wane ni li tey bis biñ ci taxaw bëreetu ne loolu saa fu ñu ko gisee suñu demee ba ak ray bari nee na loolu mandarga muy wane ni ku ne war naa waaj ca xam ni li tey bis biñ ci taxaw bëreetut ba ci toppit moo xoon ni saa fu ne ba njaaloo tasaaroo maanaam nga xam ni dafa mel ni njaaloo dafa duñ ko muy dara sax réetut ci ñoom tasaaroo lool waxuma ni day baree njaaloo loolu la baree nee na saa fu ne ba ngeen egsi ci jamono jooju nee na la mandarga la muy wane ni léegi tey bis biñ ci taxaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam wayaat wax ni saa fu ne ba riba am man nit ñi léegi lekk alal riba ak alal ju dagan daanaka ñoo yem ci ñoom xameetuñ ko sax ne soo nee ba lu mel noonu amit ba jamono feeñal ko nee na loolu luy wane ni léegi bis biñ ci taxaw la yoon bi sallallahu waxoon ni su ngeen nee ba naan sàngara daanaka ak naan ndox nit ñi léegi ku naan sàngara sax dootu ko nëbbu nga xam ne léegi naan ni ñuy naanee sàngara noonu la ñuy naanee ni ñuy naanee ndox noonu la ñuy naanee sàngara yoon bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na saa fu ngeen nee ba gis lu mel noonu it nee na mandarga la muy wane ni léegi de bis biñ ci taxaw yonte boo xool ne saa bu ngeen nee ba jigéen ñi
bari lool bopp góor ñi nee na loolu it saa fu ngeen ko gisee na ngeen wane ni loolu mandarga muy wane ni léegi bis bi ci taxaw waaye yëmu ca nee na saa fu ñëwee ba wax ju ñaaw ak wax ju bon tasaaroo loolu nga xam ne léegi nit ki wax dégg wax ju ñaaw wala wax ju ñaaw wala wax lu du dëgg ak wax dëgg daanaka duñ ko xàmmee nga xam ne sax kii wax lu du dëgg da koy puukarewu di ci am sax teraanga ne soo nee ba loolu feeñee yonent bi nee loolu mandarga la mooy wane ni léegi dañ bis biñ ci taxaw waaye ba mu naan kaafiyaat aariyaat ne saa fa ñëwee ba jigéen ñi di solo ba noppi rafle maa dañuy sol ba noppi rafle mooy lañuy sol day gàtt lañuy sol day xat lañuy sol day yaraax ne saa fa ñëwee ba gis lu mel noonu yonent bi nee na loolu soo gisee loolu ba tey mandarga muy wane ni bis penc bi nga taxaw nga xam ne da koy lim di ko lim yi mu wax ni yëpp nag ak yéen yi ñu waxut loolu mbokk yi maanaam ñëpp te nañ suñ bët loolu nag kon day wane ni li tey bis penc ci taxaw bëreetut loolu nag su ko ab jullit gisee am na ay bind yu mu ci war a jël bind yooyu nag mooy waajal boppam nit ñi nag mandarga yonent bi waxoon yëpp dafa feeñ waaye ñu daa mel ni sax daa mel ni ñëpp dañoo gis ni fi ne maanaam àdduna suñu borom da ko doon bind ngir seeni wàccaay ngir seeni mébét ak seeni bëgg-bëgg dañoo mel ni duñ far jóge ca nag yonent bi daa waxoon ni wabtaxi fii maa ataaka llaahu daaral aaxira waaye wala tansa nasiibaka mina dunya loolu sax suñu borom a ko wax sa àdduna dee ko dundal wala ñu do fi jóg waaye nag delluwaay ba jàpp ni suba nga fiy jóge waaye mandarga yii nag yaakaar naa mbokk yi ni ma ko waxee ak yi ma waxut ñëpp xam ne tasaaroo na lool ray gi bari na naan sàngara bari na njaaloo bari na lekk alal jàmbal bari na jigéen ñi bari nañ col gi ñuy sol ca du col gu yiwee bari na ak yeneen loolu la kon mbokk yi bind yi bi ci ab yu lu war a jëlee mooy mu waajal boppam waajal sa bopp nag ci jaamu yàlla ci topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ci topp waxi gaa yu baax yi noonu ñu koy waajalee mbokk yi nag jamono ju ñu toll yaakaar naa jamono jooju moom la rek ndax ñëpp xam ne fi ñu toll nii jamono lëj na ray gi bari na yëpp bari na yooyu nag kon lañ bëggoon a fàttali nit ñi rek kenn ko ne mën ci jël bind ngir xam ni kon li tey bis bi ci taxaw bëreetul ginnaaw loolu nag ñu ndokkale mbokk yëpp nag ci weer wi ñu nekk di weeru saxbaan ñu koy wax baraxlu weer wi nag day weeru am solo lool ci lislaam ngir ay xew-xew yu bare bare da cee xew ca comme ni ñu koy waxee ci suñ émission yi jàll di wax ni loolu xaddis di wax ca muy xaddis sax du xaddis sax mawdoo du xaddis du xaddis sax bu wér waaye nag maanawiyan soo koy xoolee mën a jàppale ndax leen ñaan yéen bi daa waxoon ni arajab sahruna sahbaan sahri ramadan sahru ummati loolu boo koy xool ci maanawiyan da ngay xam ni lu yanu maanaa la doon rek xaddis bi moom dañ koo dàq ngir weer wii di weeru saxbaan yoon bi sallallahu alayhi wasallam soxna Aïsa radiyallahu anha daa wax ni weer yi mosuñu gis wenn weer yonent bi da ko woor ba mu jeex lu dul weeru koor waaye nag bu weeru koor jeexee li muy woor ci weeru saxbaan gisuñ mu koy woor ci wenn weer loolu nag bi ñu ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni dafa gis nit ñi dañoo sàggane diggante rajab ak ramadan dañ koo sàggane ca mooy nag muy weer yi di weeru baraxlu bi yonent bi wax ni weer bii dafa am ay ngëneel yoo xam te ni bii su nit ñi xamoon la ci nekk kon ni ñuy góorgóorloo ci rajab ak ni ñuy góorgóorloo ci ramadan loolu lañ ciy góorgóorloo yonent bi boo koy yem ci wax nee na weeru saxbaan wii rawatina guddi gi ñu nga xam ne incha allah danañ ci ñëw muy guddi na nisfu saxbaan nee na weer wi day weeru jéggal ñaari weer bi it rawatina guddi googu ci la ñuy jébbale jëfi jàmm bi maa yonent bi nee na alxames jot wala altine ju jot wala bu ñu àggee ba nisfu saxbaan jàmm bi la ngeen di diggante daaw ak ren ci lañ koy jébbale suñ borom yonent bi nag ni man dama ne siiwa dama bëgg suñuy jébbale samay jëf sama borom fekk ma woor fekk may def lu baax fekk may góorgóorlu ci jaamu yàlla nee na kon bokk na ci li tax mu fonk weer wi nee na loolu ci la bokk te nee na weer wi weeru yërmande la waaye weeru yërmande la weeru njéggal la weeru yokku ay tuyaaba la ci nan yokku ci say koor ci loo man yokku ci say jaamu yàlla waaye yokku ci ay ndimbal ndax loolu nee na ab imtixaan la ginnaaw da nga jub ramadan war ngaa tàggatu ba boo ramadan dikkee fekk nga mën a am loo ko waajale mooy fekkoon nga dem koor ngàtt nga fekkoon nga waroon jëf ju baax kon dugg ci biir weer wi
du jafe ci yow waaye nee na nag bu fekkee da ngaa def nit ñi rek di wax ni man daal koor moom damay bàyyi ba koor gu mag rek wala nag day wax ni soo bëggee daan mbër mu mag mi soq yi da nga leen di daan kon da ngay jéem a tàggatu ci biir ci yeneen weer yi di ci am tuyaaba waaye dana la dimbali ba si ci weeru koor gi fekk na waajaloon nga ko mbokk yi bokk na ci dayab weer bii ñu nekk wax naa ko sànq muy guddi nisfu saxbaan gi ci nekk waaye mbokk yi incha allah danañ ñëw suñu émission bii di ñëw waaye dafa da cee bokkit nag da cee bokkit moo di yonent bi nee na jimmi weer bii di weeru saxbaan suñu borom bu dikkee mboolem jullit yëpp bu yëngatu ci jàmm yàlla dana la jéggal ba mu des ñett muy ku ab jullit ba noppi di bokkaale yàlla wala kuy dëng sa ñaari waajur wala comme yàgg sa morom am nga sa menn mbokkum jullit moo jàppal menn mer nga xam ne xuloo ngeen ne dana jéggal ñëpp moom ba mu des ñett ñooñu muy kuy dëng sa ñaari waajur wala kuy bokkaale yàlla wala kooku am nga xaar ma yàlla yàgg sa diggante menn mbokkum jullit rek su ngeen meroo rek yéen ñaar moom jéggal googe du ngeen ci bokk mbokk yi weer wi xam ngeen ni suñ jàmbaar ji di Cheikh Ahmadou Moustapha al Karim xam ngeen ni ci la dellu woon ci ngërëmal boromam ñu koy wax ñetti fan yi baraxlu xam ngeen ni weer wi maam daal musi ci la am nga xam ni mooy bis bi nga xam ni ci la maam Thierno dajee woon ak Cheikh Khadim ginnaaw bi mu ko dénkee njaboot gi ba demoon ci liggéey bu rëy boobu nee naa nisfu saxbaan yi ci la nekk waaye incha allah yooyu xam naa suñu waxtaan bi dina ñëw danañ ci ñëw waaye xëy na ñu taxaw tuuti rek Cheikh Ahmadou Moustapha nga xam ne ci la wujji boromam mbokk yi nag Cheikh Ahmadou Moustapha ci yoonu murit ab taxawaayam daa mel ni jërutul lu ñuy jàngale nekkatul lu ñuy jàngale ndax yaakaar naa lu ñëpp xam la waaye yaakaar naa suñu gisee jimmi magal gi ni ñu koy magalee daa jar ñu fàttali tuuti historique bi ndax bu dee dañuy fàttaliku ñetti fan baax lu ñuy fàttaliku bi Cheikh Ahmadou Moustapha wàccu liggéey mu ñu gis contexte bi ñu koy magalee dañ xam ne bari nañu ko waral waaye ñaar yi bokk na ca Cheikh Ahmadou Moustapha ci moom dafa waxoon ni maanaam dafa bëgg ñu ko tal benn bis ndax nee ñaari bis yii mooy ashrul muharram ak 18 safar dafa doon ndénkaan yu leen fi sëñ bi bàyyil seen ndénkaan yooyu ak jumaa ji da koo ñor bañ ne bëggut muy wotal boppam kon ñaar yooyu moo tax mu ko doon wooteel bi ci toppit mooy luñ koy wooteel it bëggul mbooloo dajaloo fenn rek di ko def waaye fu ñu koy wootelee dara mën naa tasaaroo ndax suñ borom pàkk bi dafa yaatu ca fenn fu ci nekk mën nañu ko faa def bi ci toppit mooy ñëpp xam ne bis bii gisuñu benn xalifa Cheikh Ahmadou Moustapha di ko woote loolu la ko waral mooy Serigne Cheikh bi mu toogee ci jamono moom it taxawaay Cheikh Ahmadou Moustapha soo dox di Fatma yàlla yokk ay leeram moo defoon ab délégation ak ay rakkam ñëw ci moom ni ko ñun de comme yéen Cheikh Ahmadou Moustapha li mu fi bàyyi mooy ashrul muharram da ngeen ci am yitte ba nee na du ngeen ko boole dara dañoo bëggoon nag ñun ngeen jox ñu bis bi bu dikkatee ñu ko ci ñaanal sëñ Cheikh nag dana kon yow soxna Xadi sañ nga ko kon bu bis bi dikkatee yaa ak say rakk yu jigéen ngeen daje ak fu waay man di nekk ngeen jàng ci fàttaliku Cheikh Ahmadou Moustapha kon contexte boobu moo tax suñ ñee dañuy wax ñetti fan baraxlu ci Tuubaa mel ni dara dafay xewut kon dafa doon lu doomam di woote moom it daal digluwutoon ñu koy wooteel aw xumbin ci lu mel noonu jamono nag dem na ba fi mu toll nii yaakaar naa ñu ngi ko woote ci barab yu bare bari waaye dimbali nañu fi ci woote ko fenn moom moo ci joxutoon ndigal sëñ Cheikh bi fi nekkoon it mosu koo def benn xalifa ba ci Cheikh Amadou Mokhtar mii kon defu ko kon moo tax fi ne ak njabootam bu jigéen ñoo koy def léegi nag jamono xaw naa yaatu ba mboolem dëkk bu mu sañcoon tàmbalee ci Tindóodi tàmbalee ci Nayde ba ci Njaaréem ak yeneen Daaru Xudoos na nga ko fay def ba ci Daaru Salaam Darma waaye ngeen di ko fàttaliku ngir di ko ci ñaanal bi ci tamit mooy sëñ Mun Njaay Asan doonoon doomi sëñ Daaru Asan Njaay dafa waxoon ni bis bii di bisu ñetti fan baaxul saa bu dikkee ku ci jàng xasida gi ñu wax allah min kulli karimin akramu juróom-benn fukki yoon yu manqué benn mu dëppoo dunduk Cheikh Ahmadou Moustapha nee na yool bi nga ci am day mel ni bu Cheikh Moustapha woote woon xare dangaa ànd ak moom ba mu gañee ca xare ba kon bis bi bisum ñaan la bisu fàttaliku la Cheikh Moustapha nag ko koy fàttaliku ci alxuraan rek nga koy fàttaliku waaye ci taalibe nga koy fàttaliku waaye ci ngoro nga koy fàttaliku waaye ci doylu nga koy fàttaliku waaye ci maanoo nga koy fàttaliku waaye nag ak ci gën ni adduna amul lu fi am xel mënta lijjanti ndax moom daa waxoon ne adduna bi lañu lu fi xel mënta lijjanti nee na amut waaye nee na moom jàpp na ni baatin sax moom li mu ci am ko su néew nee na du ko jëfandikoo fii ci adduna ndax adduna lu mën na nag xel mën na ko lijjanti man ne moom nag ak demoom dafa metti woon ci jamono lool
ba jamono bi da ngay dégg sax soo waxee lu xaw a doy waar ñoom la wax nga ñetti fan loolu la ko waral mooy ker bi mu wàcc liggéey dafa metti woon ci nit ñi lool tiis lool ba ku ko wax dañ naan li nga wax de méttee na ni ñetti fan barax la muy bis bi Cheikh Moustapha jógee ngir ab taxawaayam ci yoonu murid ngir taxawaayam ci jullit ñi waaye ngir ab taxawaayam ci diine ji waaye rawatina nag kër Seexul Xadim gi ngir ñi leen wuufe woon ñi leen yërëme woon ñi leen jàppale woon ba soxna may daan wax naan yéex naa xam ne moom Cheikh Moustapha ñoo bokk waajur boobu dafa jàppoon ni seen taalibe bàyyi la ngir taxaw bu mu leen doon taxawu ak toppatoo bu mu leen doon toppatoo moo tax Cheikh Moustapha daan wax naan yoon wi lu ñuy sos amatu fi sof rek moo fi nekk ndax ne lépp lu fi mat a sos Cheikh Moustapha sos na ko moom kon li mu amul lépp da koo bokkoon njaboot gi moom nag bàyyee li ñu am kon moom la ñuy fàttaliku kon fooy toll rek ci réew mi ci bitim réew nga jàngal ko alxuraan ak xasida rawatina xasida gi ñuy wax bu nga ñaan suñu borom doon li ay yërmandeem ak njéggalam di ko ñaan njaboot Cheikh gépp xam naa kon leen jox dig daje insha Allah suñu émission bi di ñëw nag ñu gën a xóotal nag ci njëriñu ni su Saxbaan waaye daa ñëw ci maam Thierno Ibrahim ak la ci aju kon noo ngi leen di jégalu di ziarat bu baax a baax di ndokkeel mboolem ñi nga xam ñoo ngi la ñu àndal ci seen Wilaya TV bi di seen émission Ad-Din wa Nasiha dinañ fekk waat ko ay yàgg di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم واجعله مسكن خروج من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم